ñu ngi nuyu ñi fi toog ñëpp ku nekk ci turam ak santam di ziyaara sang yëpp jiital ci suñu sëriñ bi toog di ko ziyaar ci barkeem maamam ñu tedd yi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Sidi Ahmed Tijani ziyaar suñu sëriñ bu baax bi toog di suñu sang di suñu mag di suñu goro muy Serigne Cheikh Omar Kane yal na yàlla fay la yal na yàlla taxaw la yal na yàlla sàmm la kan suñu sat na suñu fierté nga nuyu suñu kilifa yu baax yi toog nga xam ni sagu diine lañu sagu islam lañu waaye sagu tariqa bi lañu jiital ci muallim suñu soppe suñu kilifa suñu rootuwaay ndax xam-xam moom lu ko nit jëndee jar na ko ndax sa maam Seydi Hadj Maalik ba muy defal këram dafa ni alaa yaa bani hada zamanu daawtukum li ihyaa diini bil ulumi ajib Seydi Hadj Maalik dafa woote ku nekk di wax ñu naan Seydi Hadj Maalik dafa bëgg ñu tabax kër ñu naan dafa bëgg ñu wut mbooloo ñu naan dafa bëgg ñu sañse ñu naan dafa bëgg ñu wut alal mu nekk nit ñi xalaat ko mu ne dama leen woo pour ñu taxawal diine te lenn mooy taxawal diine muy xam-xam waaye waxu Seydi Hadji Malick boobu dégg nga ko want maam Cheikh El Hadji Omar maamam sang bii toog na ñu ënd parti bi naa di xatu na wala si àll diine mu xëy mu naay nee na ku dee na ñu jooy la ku parti politique ñàkk mu jooy la lu nit jaaxle ñu jooy ñu ngi taxaw di rend diina te kenn joyul waaye kenn rend diina sa kanam waat yaan yàlla sagal yaag sa mbokk mu baax boobu nga xam ne muy suñu kilifa di Serigne Habib Kébé di ko ziar di ko bëggee di ko jox waat ci waaye moom itam di suñu mag waaye di suñu kilifa itam waaw Kébé yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla taxaw moom tamit kuy sagal maamam la waaw ñun suñu xarit la dafa ñuy conseiller yàlla na yàlla fay ko ci barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam nuyu soxna nuyu Serigne Moulay Sy suñu bàyyi moom moo waroon wax ndax moom moo fi ñëwee Mame Malick waaw te nit ku nekk rek kenn la yoonu bët boobu nañ la war a xoolee si Malick te ngay moom nag ci biir zaahiran wa baatinan yal na yàlla barkeel la si Malick ñu ngi lay nuyu di la ziar mënuñ nga waxal sa kàddu ndax Seydi Hadji Malick moom kenn mënu ko wax yal na ko yàlla sàmm moom itam si Malick te yàlla jàppale bu baax nag ci barke maama ki bàyyam yal na ko yàlla mission bi muy defar moom yàlla na ko yàlla fay ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu soxna Xaasiyatu Si sama jigéen sama mag sama lépp su dul woon mbooloo mi ma tontu waaye comme que Sénégal moom léegi comme que du ma tëbaat ñoom nag samay doom lañu samay doom lañu ndax maag seen waajur bu góor ñoo bokk baay waaye moom nii papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay moom itam papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay kër Seydi Hadji Malick ñëpp bokk ndey ak baay nit ñey coow mais kër Maodo amul problème kër gi amul problème parce que la fa daan dox ca mag ña ba léegi mooy dox këru xaqiqa la këru xaqiqa nag mënul yem ak këru seytaane déedéet waaye nag këru xaqiqa mënul ñàkk ay seytaane mënul ñàkk ay muzabzabina bayna dalik loolu farata la waaye qul muutu bi ghaybikum loolu moo leen di rey ci mën dara ñun lii moo yàgg dox suñu diggante waaw si Malick loolu dafa rafet ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax di nuyu soxna Ami Si bi nga xam ni moo ànd ak Serigne Moulay ak suñu baay Cheikh El Hadji Malick Diop bi nga xam ni moom itam suñu wayjur la suñu kilifa la suñu baay la ñu ngi koy nuyu soxna Ami Si yal na yàlla fay la yal na yàlla taxaw la yal na yàlla sagal la kontaan nañ ci yow soxna Umu kontaan na ci yow waaw kër Maodo nag dañuy doxee sharia ak xaqiqa waaw yal nañ ci yàlla saxal nag yal nañ ci yàlla saxal bu baax nañ ci barke Yonent bi nuyu la si Malick soxna Ami di la ziar bu baax di la bëggee nuyu suñu yaay soxna Asi Ndong moom itam di ko nuyu di ko ziar di ko bëggee yal na yàlla fay la Asi ni nga taxawoo sa doom ji yal na ko yàlla fay waaw te loolu mooy amitié ñu ngi nuyu ñu fi toog ñëpp nuyu nag waa Mourchid TV waa Asfiyaay waa Mam Ndox TV Mam Ndox suñu bas suñu Wilane TV ak Al Ajdad bu Serigne Moustapha Sy Amin nii rek la gis nga bu leen kenn féewale yéen a bokk lépp gis nga man lu ma gëmul du ma ko wax li ma wax yàlla laa ko seddeel
ñu sant si awma ci kenn xam ak yàlla fu ma bëgg dem dama fay dem su ma faree dem damay dem moom mi sant si su ko gëmul sama yoon nekku ci parce que yàlla tax ma koy def kon ñi ngeen àndee kër si di xaaj ma amul xaaj ak seen bu leen di nangu kenn ku leen féewale ku wàcc dem leen xoolal Cheikh Diakhaté ñu ànd ak Mbaye ñoom Mame Omar Mame Alhaj Meng c'est ça la famille tu vois y a aucune divergence y a aucune divergence kon yal na yàlla fay leen amiin ñuy Serigne Sam sama soppe bopp mbub maa ngi lay ziar di la dégg bu baax yal na yàlla fay la ci bàkki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam